benn buur a ngi nii benn bés woona kenn ci ay dagam ni ko dama bëggoon nga jëndal ma lu mat fukki xaj ci xeetu xaj yi soxor yi ma yar ko ci pale bi. jubluwaayam moom buur mooy képp ko wuuteeg moom ci pale bi mu sànni la ca xaj ya ñu lekk la, bu ko defee ku ko gis xam ni buur kenn du wuuteeg moom ci ay xalaatam mbaa ci ay bëgg-bëggam. benn bés dag bi gën a jege buur wuuteeg moom ci benn xalaat. buur ne ko dama lay sànni ca xaj ya ñu lekk la. dag ba gëmut ko ndax jege gu mu jege woon buur ni ko buur man de ànd na ma ak yow 20 fukki at, defal naa la teraanga gu nekk ci kërug àdduna, sak njaboot yépp ci sama kanam lañu juddu, ma jàppale leen taxawu leen def leen comme doom, mësuma wuuteeg yow ci benn kàddu, loo ma sa bëgg taxaw naa ca, tey jii ma wuuteeg yow ci benn xalaat dong nga bëgg maa sànni ca xaj ya. buur te ngaa jëfe waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu waxee naan ku leen defal ak mbaax na ngeen ko fay, su ngeen ko mënta fay na ngeen ko ñaanal ba mu xam ni bu ngeen amoon fay ko. buur xam ni li ko waaji wax dëgg la ndax wax yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, waaye buur bëggut a ñàkk gëddaam ci kanamu ay dagam, mu ni ko faw ma sànni la ca xaj ya. dag ba jaaxle amatul pexe ni ko kon may ma fukki fan rekk ma préparé waajal sama bopp ak sama njaboot. buur ni ko waaw baax na. dag booba dem ca kay garde xaj ya ni ko dama bëggoon nga dimbali ma rek may ma fi ak fukki fan ma jàppale la ci yarom xaj bi, di la dimbale ci wàllu lekk ak wàllu naan. gardien ba jaaxle lool ak waa ji ni mu jegee buur, waaye gardien ba ni ko bismillah man ngaa yar xaj yi fi ak fukki fan ma dellu si waat. waaja di toppatoo xaj yi di leen jox lekk ak naan diirub fukki fan mu delluwaat ca buur ne ko buur ñëw naa. buur joxe ndigal ni jël leen ko sànnil ma ko ca xaj ya ñu lekk ko. soldaar yi jël ko sànni ko ca xaj ya, ñépp taxaw di seetaan. ba mu duggee ca biir xaj ya wër ko di baw ci koteem di mar ay tànkam, xaj yépp sukk ci kanamam di ko xaar di ko déglu. buur jaaxle lool ak i soldaaram. buur joxe ndigal ñu génne waaj. biñ ko génnee mu ne ko yow loo def ba xaj yi lekkuñu la ak xaj yi nañu soxoree. waa ji ne ko defuma dara, xaj yi day dama leen a dundal rek diirub fukki fan di leen jox lekk ak naan di leen toppatoo. loolu nag tax na fàttewuñ ko benn yoon ba biñ ma gisee ñoom ñépp ñi ñëw ci sama kanam di bëgg ma joxal leen teraanga jama leen doon defal. yow nag buur 20 fukki at liggéeyal naa la ko, benn njuumte rek tax nga fàtte la nga doon def, te yàlla nee na ku baale te rafetal ak payam mi ngi ci yàlla. yàlla waxaat ni na ngeen baale te jéggale ndax kenn ku ci nekk bëgg na seen borom jéggal ko. buur xam li ko waa ji wax, xelam dellu si waat, xam ni li xaj yi def ci moom la gënoon a jekk. buur joxe ndigal ñu génne xaj yi ca pale ba, mu ni bés niki tey dootuma yarati xaj. kon yéen samay mbokki jullit jàngat bi mooy bàyyi ma yii yàlla bind, lu leen waay defal ci teraanga ak lu mu yàgg-yàgg duñu ko fàtte mukk ba fuñ la gis dañuy ñëw ci sa kanam. te ñu bare ci ñun doomu aadama yi da ngay séq ak nit ay teraanga ay at yu yàgg, benn bés benn njuumte dong tax nga yàq deram ak di ko fexeel ak di tàggale digganteem ak ay am di jàmmam ak i soxnaam ak i xaritam. mbokki jullit yi ñun ñii di ànd njuumte mënut ñàkk ci sunuy diggante léegoo lekk. kon koy séqal teraanga ba bés jot mu juum nanga ko muñal te yàlla tax, ndax képp ku muñal sa mbokkum jullit yàlla muñal la.